jàmm la. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. ñuy wax mu ne danaa taal. waaw waaw. ma yore naa fii kii bi mu ne dinaa ko teg sax mu ne almet bii taal dëkk bi am naa ko. li gën a dangereux mooy nit ñi dañuy fen ba far gëm seeni fen. am na béy boobu man ni kii rek il faut xeex ak moom. problème yaa ngay démarré na problème yaa ngay démarré. kii moom Sénégal la bañ Sénégal la bañ mu ngi ni almet gi ma doon wër boobu ba léegi pour taal dëkk bi almet boobu jot naa ci. li gën a dangereux mooy nit ñi dañuy fen ba far gëm seeni fen. non non. xaaral Albert ji ma wut pour taal dëkk bi am na ko. loolu laa lay wax nii xam nga loolu mooy ban contexte la ko waxee. ah dafay défendre. non waxuma défendre. ah kii mën na ko défendre. non jéemuma koo défendre. jéemi ñoom la génne. li ma dégg laay wax sama xalaat. li fi wax yëpp ci affaire taal dëkk bi. li ma dégg man li ma dégg jéemuma koo défendre. li ma dégg laay wax sama xalaat ndax xam nga ni lu mel nii yow mën nañ la ko tegal fekk na du lii nga bëggoon a wax xam nga loolu damay bañ ëllëg mu dal la nga ni dal na ma. This is marginal. They're going to... Coupe d'Afrique, moment fort, le temps fort là pour la jeunesse de ce pays. waaye Macky Sall gagné wul Coupe d'Afrique de peuple sénégalais moo gagné Coupe d'Afrique. bu ko kenn askanale. donte mooy président de la République dinañ ko ne félicitation waaye kenn ku nekk ci ñun war nañ ko wax mun a félicitation parce que kenn ku nekk supporté nga ñaan nga encouragé nga. ñaq nga ci kanamu télé bi wax footballeur yi nag waxuma seen affaire mais comme temps fort jeunesse bi la mu ne am naa almet gi ma doon wër boobu ba léegi pour taal dëkk bi almet boobu jot naa ci. man ñun lii nañu mën a wax Ndoye Ndiaye. li gën a dangereux mooy nit ñi dañuy fen ba far gëm seeni fen. Voilà. 11 500.